Yeah. Frank Butter, my nigga. Wow, bagnkat ñi amaru life bi chaque à son tour ak sama ngor dañuy hous non man ken do ñu pousse même sama gang yaakaruma ken ndax damay bagn ken kuma bett feug balu gon ci sama xet dama gënal ken di ma jappalé shut the fuck up nigga nek taam ñu yaakar ci man dañu roti force ken du fi mar do deug budul man du yegg fi gëm sambo mama yokal ma fit à la base c'était pas pour la bif c'est la mif donc faut faire la diff fu mu tollu ni dama xif kon nigga le blanc wa receive projet bang studio comme dam ndax dina dope laj ko samba bitch nga may na le se batou gëné forti man ngay far aw ma me do gis mo toro merda def ci ñun ba tanki foro dem yaangi fe pour lek ceder malaka yaangi fe tamit fo munti dem niga bayal ñu wax fa len fek tabu ji ka do lu sante nel ka sa def la ñi xaar sen bir xolo fe bar setan ci def po bar duñ maye xet bandi dey de nit mënuma ray yalla rek ay chef allo las la la ma beat def ci sauce ba muy sit pare deug bal bi paté 6 jox ko mafia bi nigo le 6 allo las la la ma beat def ci sauce ba muy sit pare deug bal bi paté 6 jox ko mafia bi nigo le 6 bañ kat ni amaru la vie chacun à son tour ak sama ngor dañuy hous non man ken do ñu pousse même sama gang yaakaruma ken ndax damay bañ ken kuma bett feug balu gon ci sama xet dama gënal ken di ma jappalé shut the fuck up nigga nek taam ñu yaakar ci man dañuy roti force ken du fi mar do deug budul man du yegg fi gëm sam bop mama yokal ma fil à la base c'était pas pour la bif c'est la mif donc faut faire la diff fu mu tollu ni dama xif kon nigga le blanc wa receive.